ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا صدق الله العظيم. daje bi li ko sababoon moo doon teg pose première pierre suñu daara ji nga xamee ni bi yàlla daf ñu ko baaxee fii si quartier bi ñu dëkk muy Pikine ñu ko doon jëmmal tey jii si teewaayu bureau bi nga xamee ni bi ñoo nekk nii sama ginnaaw ndax ñoom presque mën nañ ni lépp ñoom la bu loolu jàllee sëñ bi nga xamee ni bii mooy Abdou Mounaaf ngank daara ji ndongo yi nekk fii mu di leen jàngal ñun nag yàlla dafa dogal ñu nekk commission bi nga xamee ni bii ñun ñooy saytu li nga xamee ni bii mooy doxalinu daara ji topp si ginnaawam it di ko jàppale waaw loolu moo indi tey ñu dox ay jéego ba yàlla motal tey yi bis bi mënuñu dul def kontaan si di ñaan yàlla nii ñu tegee tey pose première pierre bi yàlla may ñu dem ba di ko inauguré loolu la ñuy ñaan. waaw ndax waxtu wi ko suñu borom ba sababee dafa nekk li nga xam ne dafa nekk ngëneel si ñun ndax presque mën nañ ni Pikine li ñuy wax daara internat daf fi amul tey képp ki nga xamee ni kii am nga sa doom mu bëgg jàng nga bëgg si moom xam-xam mu dëkk si quartier bi wala mu dëkk feneen da ngay jéggaani yóbbu ko mu génn dem Thiès mbaa mu dem Dakar mbaa mu dem Koki mbaa mu dem feneen. kon loolu tey suñu ko yàlla ommatalee ñu am ko fii si suñu gox bii ñu dëkk mënuñu lu dul sante ko suñu borom waaw di sant it ki nga xamee ni kii mooy sëñu daara bi nekk si daara ji depuis 2004 bu mu jàngee ba jeexal ba léegi mu yor xale yi yor leen si anam bu rafet di def si ñoom xam-xam di leen nemmeeku te sonalul benn waajur bi nga xamee ni bi am nga njaboot si daara ji ñu fay ko ak ñu ñàkk a fay moom daf leen di jàngal te yàlla rek tax loo gis am na bopp te ki nga xamee ni kii tey mooy buntu Ndar mooy monsieur le maire Mansour Faye moom la fi yàlla teg muy ministre di maire de Saint-Louis si moom la ñuy njëkkee di ko xamal ni daara ji comme ni ñu ko waxee gars yi ànd ak moom di liggéey ak moom si Pikine daara ji daaraam la daara ji bu ñu évaluer coût bi nga xamee ni bii moo ko war a tabax nekk na 48 600 et quelques mille kon loolu du lu ndaw ndax R+2 la te dañ ko prévoir mu nekk internat kon donc ñi ngi sàkku ndimbalam moom si wàllu boppam ak bépp autorité bu nga xamee ni bii yaa ngi yeewoo si dëkk bi ñuy wax Saint-Louis te yàlla jox la ndomba tànk. lii nag lan doon ñaan yàlla daara ji ku ne dégg na ko fu ne lañ koy dégg daara ji yàlla nag dafa dogal amun woon place dañu nekkoon rek ci jàkka ji mu xatoon lool si ñun nag donte la waa jàkka ji yaatal nañu fi nu nekkoon nit di am ndox ñu doon ñaan yàlla xëy suba am place bu nu moomal suñu bopp jamono di dox ba alhamdulillah yàlla jox nu place bu nu moomal suñu bopp muy fii ñu taxaw tey ñu soxla fi nag ndimmalu jullit ñëpp parce que fii jullit ñëpp a ko bokk ki nekk fii si Ndar ak sa Casamance ñoo si yem képp ndagam ay jullit lañu daara la doomu jullit yëpp ku mu neex jógee sa Casamance ñëw jàng si ku mu neex génn fii si koñ bi ñëw jàng si kon képp kuy jullit rek ñu ngi lay woo ci barab bii nga ñëw liggéeyal fi yàlla ñëpp nag bàyyiwunu kenn barab bi mi ngi nekk fii Pikine angle Njool Mbaarak waaw dañ ko bëgg def daara mu am internat même externe daf fi am ku bëgg sa doom xëy yendu fi ba ngoon wàcc am na fi ku bëgg sa doom internat fi xëy di fi jàng dëkk fi dana fi am incha allah kon nag ñu ngi sàkku ndimbal si jullit ñëpp taxaw si ndax mbiru jullit ñëpp la di gërëm it sunu mbokk daara yi ñoom ñi yore bureau bi wax dëgg yàlla ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy dox boobaak léegi ñoom it ñu ngi leen di ñaanal yàlla taxawal leen nii ñu taxawee tey ba am place bi ba taxaw di ko def propose première pierre bi yàlla may ñu fekke ñu koy inaugurer bay génnee première promotion bi fi génn di mokkal alquran te léegi incha allah soreetul ndax macha allah ki fi nekk muy sëriñ daara bi di Abdou Manafin loolu moom du kiiwam buñ ko joxee teg ko ci condition yu baax rek kii incha allah liñ fi bëgg si suñuy doom liñ fi bëgg ci doomaanu Pikine
wala si Sénégal incha allah dana ko fi def. projet bi projet bu ambitieux la du projet bi nga xam ni ay ñaari nit ak ñett mën nañ ko defar kon ñi ngi tàllal suñu loxo d'abord jullit yëpp di lancer un appel à l'endroit de monsieur le maire Amadou Mansour Faye tàllaloon nañ ko suñuy loxo malheureusement mu am contretemps ba mujjul teewee jataay bi waaye ñi ngi tàllalaat suñu loxo di ko wax ni moom la ñu parrainel daara ji ñi ngay tàllal suñu loxo di ko laaj ndimbal ci daara ji ak fépp fi nga xam ni moom mën na fa jote ngir daara ji am ndimbal ñu ngi tàllalaat suñu loxo diaspora bi nekk Pikine yëpp bëre waan na ay doomu Pikine yi nga xam ni ñoom ak Serigne Abdoul Manaf mii seq nañu lu ne ñoo fi yarandoo màggandoo fi jàngandoo fi ñi ngi leen di tàllal loxo di leen wax ñi ngi xaar seen ndimbal bu loolu weesoo itam am nañu compte Orange Money ak compte bi nga xam ni compte Wave la numéro yi di 417 77 417 95 18 képp ki nga xam ni bëgg nga tàbbal sa ñaq ci liggéey bi numéro yi mi ngi noonu 417 95 18 ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah